Sénégal yi asalaamaaleykum mbokki amateurs yi ñëwati nañu ak yéen fii ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop borom gagnant yi nekk sunu 6e journée waaye Koso dafa mel ni 3 ans yi jekk nañu nag yàlla may nu kooru jàmm ñu dugg ceeg bisimilahi rahmaani rahim àggale koog alhamdulilahi rabi alamin Koso damaa bëgg nga wax ma 3 ans yi nga xam ñoo war a jekk ni war a départ ñaata la ñu Koso pexe. waaw Papa Sall maa ngi lay nuyu di la jaajëfal 3 ans yi nga xam si ñoo war a daw première course bi ñu ngi nekk 12 partants 12 3 ans ñoo war a daw numéro 1 Mam Fat Thiam la numéro 2 Sat la numéro 3 Japot la numéro 4 Madiamam numéro 5 Ëtt Demba Seck Mbay la numéro 6 La Reine de Saba numéro 7 Iliman numéro 8 Yacine Sogi numéro 9 Kasumay 2 numéro 10 Diofior numéro 11 Assirou numéro 12 ñaaña ñooy 12 partants yi nga xam si ni ñoo war a daw ci distance 1650 mètres. Grand Prix ndaw lu rëy gars yi jug nañu dafa mel ni Diofior moo génn Kasumay 2 moo génn Papa Sall. gars yi jóg nañu ñu ngi ci talal mi Kasumay 2 génn na waaye attention 7 ak Ëtt Demba Seck Mbay ñu ngi ko sekkatal Koso. 7 mi ngi en 2e position Ëtt Demba Seck Mbay mi ngi en 4e position Papa Sall ba léegi Diofior moo génn ci kanam ni ngi wër tournal goleeru couture bi ba léegi Diofior moo nekk ci kanam. Diofior moo génn waaye Ëtt Demba Seck Mbay mi ngi ko sekkatal ci 3e position bi Kasumay 2 ñëw na waaye La Reine de Saba ñëw na waaye Diofior mi ngi jàpp La Reine de Saba Ëtt Demba Seck Mbay La Reine de Saba ñëw na Ëtt Demba Seck Mbay ñëw na Diofior moo nekk ci kanam La Reine de Saba ñëw na Assirou ñëw na dawal nañu Assirou mu ñëw ci kanam dawal nañu Assirou waaye Diofior a ngi ci kanam ba léegi waaye dawal nañu Diofior moo ne ci kanam Kasumay ñëw na 2e 3e position Assirou tubarkalla macha allah gaa yaa ngi ci talal mi gaa yi wuti nañu dépasse wuti nañu ndogu Papa Sall wuti nañu ndogu ba léegi Diofior ak Kasumay 2 Diofior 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 Kasumay 2 écurie Lamba Fall ñoo nekk ci kanam Diofior Kasumay 2 Papa Diofior Kasumay Diofior Kasumay Diofior Kasumay 2 Kasumay 2 Abdou Diop Kasumay 2 Diofior. asalaamaaleykum mbokki Sénégal yi asalaamaaleykum mbokki amateurs yi ginnaaw bi ñu sant yàlla bu baax a baax ñëwati nañu ak yéen fii ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop borom gagnant yi nekk suñu 6e journée 6e journée bi nag yàlla dogal mu tombanteeg weeru koor ñu ngi baalu ñëpp ak ñi ngi ñaan tamit ci weeru koor bi nga xamante ni weeru jaamu yàlla ak def lu baax yàlla na yàlla indiwaat jàmm ci course yàlla na yàlla tappewaat xol yi ba ñu mën a ànd liggéey boo xamante ni Sénégal bi yëpp dinañ ko mën a gis Babacar maa nag 6e journée bi lu doy waat a jàmm gis nga bi ñuy yegsi dafa tombanteeg 3 ans yi daw ba pare nga gis écurie Lamba Fall seen ñeenti fas tegaloo ñu ngi leen di ñaanal yàlla na leen jig waaye nag noonu laa taxawee Koso pex mi nga xamante ni kenn la moom ci émission bi nekk jàmbaar di liggéey xale la waaye di liggéey bu rëy Koso maa ngi lay nuyu. Papa Sall maa ngi lay fay maa ngi nuyu mbokki turfis yi mbokki amateurs yi di nuyu mbokki émission jaabal di nuyu sunu cameraman Mar tey ku ne gis na ni tey ñu ngi fii ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop tey ñu dawal fi 3 ans yi ñu gis 3 ans yi bi ñu dawee ba teer écurie Lamba Fall tegaloo am 2 am 3 am 4 ñoo ngi félicité Omar Bao Junior ci ndam li mu am ndax ndam li mu am ndam lu rëy la tey la suñ première ubbite weeru koor di ko ñaanal yàlla na ko jik ak waa écurie yëpp di félicité yeneen écurie yëpp di félicité ñin raw démérité wuñu 3 ans moo demee noonu
ku raw tey jàpp ne keneen mën naa rawaat ñoo ngi félicité ñëpp di leen wax nag naaru góor yi tey tëkkale bu metti moo fi am dañuy teg foofu sunu baaraam ba ci kanam Papa Sall. kon daal fi lay leere Babacar maa ndax ñàkk tàngi day tàng jéer ànd ak ay xeer nañ leen dem xool ba xam nag bu gaa yi daawee ba pare lan mooy xew ak Babacar Mar la Mar Pro. wayde bosu jaayo wayde bosu jaayu go fali yasi kor jojo ne jangat no bo mokkale bersadara wayne bosu jaayo wayne bosu jaay yu go fali yasi kor jojo ne lo yaay mayer mo lo kubla bay mi dama lo kulu liggéey yaa ko moom yu ma ro kub ma waj sama ala dina ko yo sama ningeer be Sénégal déglu leen tey ma woyal jolof jolof bee tey ngañ yaa indi fas yi nga xam ne mooy Perlefine nag dimanche ba la ñu gën dalee na raw tey nan nga waajalee Perlefine ngañ. non comme na woon rek waañoon bu baax pour ñëw defaat li ñu defoon rek incha allah waaw rawaat rek bu soobee yàlla. mais tey est-ce que 2 ans yi tey dina yomb tey Perlefine ni mu ñëwee. non mënul yomb mais ñun dañoo am yaakaar dañ leen teel raw rek bu soobee yàlla. ah loolu nga gis. waaw incha allah jërëjëf Mar kooku ngeen gis mooy ngañ a ngi noonu. waaw jumtukaay yi moom xam nga jumtukaay matériel boo xam ne da nga soxla la mooy ay caméra yu ñuy tegal virage yeeg largeur yëpp pour nga xam ne yow image bu fu amee réclamation nga dem directement xool li nga war a xool ji gindi ko matériel nañu laaj pour ñu jox ko c'est très simple non caméra amu fi gis nu ko caméra yi gis nu ko fi mais fii di benn caméra fii dafa am 5 caméra 6 caméra. mais lan ngeen bëgg caméra yi ñëw. 6 caméra nu ñëw ñu jox ko ñu liggéey ci liggéey bu baax ab job. ah Mar noo ko déggandoo kon nan daal di fexe ba 6 caméra yi ñëw dégg nga loolu président ñoo ngi lay ñaan nga fexe ba caméra yi ñëw yaay njiit te yow lañ ci yaakaar na caméra yi ñëw président. dugg la gaa yi jóg nañu saaf naar nañu fas yi saaf naar nañ 2 ans yi Perlefine ñëw na Perlefine ñëw nañu kanam en deuxième position waxu buur ñëw na waaye Perlefine ba léegi ci kanam en deuxième position waxu buur deuxième position waxu buur. Perlefine ñëw na ci virage bi mi ngi ci kanam ba léegi waaye waxu buur mi ngi ko secrétaire waaye Perlefine ñu ngi talal mi Tawfekh Perlefine nekk nañu benn fas Tawfekh Perlefine nekk nañu benn fas Perlefine Tawfekh nekk nañu benn fas Tawfekh ñëw na kanam Tawfekh génn Tawfekh ñëw na kanam Perlefine Tawfekh nekk nañu benn fas Tawfekh Perlefine Tawfekh nekk nañu benn fas Perlefine Tawfekh tam ay na ñaar bantum ñëw la
lu yaay ma yee dama la ko la bay mi dama la ko lu liggéey yaa ko moom yu ma rokub ma waj taama ala dina ko yoo sama lingeer beey Sénégal déglu leen maay tey ma woyal jolof jolof bee Ali Nguy Njaay lay ci cukkuli ndiglaan njaay sare jaajana bo daar da sama premier jour koor fii ci pétrole El Hadj Ndioma Codé Diop borom gañaay gars yi jóg nañu ba léegi groupe 3 bi jóg nañu dawal nañ tey fak bay laa ci arage bi ndigal a ngi ci ligne bi Pathé Fary Diop moo ne ci kanam Pathé Fary Diop génn na Pathé Fary Diop génn na Pathé Fary Diop génn na Babacar Mar waaye Taïf ak Bayla ñëw na ci deuxième position bi Taïf ak Bayla Papa Sall en deuxième position Taïf ak Bayla waaye fas dans deuxième position gis naa fa gaa yaa ngi tàllal mi maa ngi seen Pathé Fary Diop maa ngi seen Taïf ak Bayla gaa yaa ngi tàllal mi ñi ngi jàpp ñu ngi ci tournoi de bi Xaatim dikk na en deuxième position Pathé Fary Diop ba léegi moo nekk ci kanam Pathé Fary Diop bañ na waaye en deuxième position dawal nañu Touba Belal nag mu ñëw ci deuxième position bi dawal nañu Touba Belal la ilaha illallah ba tey Pathé Fary Diop moo nekk ci kanam diggante El Capo Xaatim Pathé Fary Diop deuxième position Xaatim quatrième position bi Linguère Maguette moo fa nekk waaye Pathé Fary Diop moo nekk ci kanam ba léegi Pathé Fary Diop ba léegi moo nekk ci kanam waaye Xaatim ñëw na en deuxième position en troisième position El Capo Pathé Fary Diop Xaatim ñëw na Xaatim El Capo ñëw na El Capo ñëw na kanam waaye dawal nañu Pathé Fary Diop El Capo génn na Xaatim mi ngi toog ci troisième position bi dawal nañu El Capo Pathé Fary Diop mi ngi ci deuxième position bi El Capo dem na El Capo dem na El Capo génn na deuxième position Pathé Fary Diop troisième position Xaatim El Capo Pathé Fary Diop Xaatim El Capo ñëw la jox na leen lu tolloog juróomi lëngër waaye Pathé Fary Diop ba léegi bàyyeegul El Capo moo ne ci kanam ba léegi troisième position Xaatim Pathé Fary Diop bañ na quatrième position bi Linguère Maguette première El Capo deuxième Xaatim troisième Pathé Fary Diop wane na boppam wane na ko keroog wane waat na ko tey yàlla na ko mu gën a jëm kanam incha allah merci grand jërëjëf Papa Sall sànq dafa am image bu daw yaram Moustapha Assem fas wi nga xam si mooy El Capo bi fas wi rawee Moustapha Assem dafa yëkkati xaalis jox ko Fallou Diop tourné waat yëkkati waa xaalis bi jox ko Zoké Xaatim Yamar Gueye loolu mooy course ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay xoolal ñaari Zoké yi ñu def war na noo roy ci ñoom war na leen gëleero loo xam ci image bi ay xale lañu waaye joxe nañu exemple mag ñi ay xale ko def
amaguñu 20 ans joxe bon exemple si mag yu jàngi leçon lañ joxe leçon de morale lañ joxe weeru koor bi. waaw leeral nañ ko di dool di sant yàlla bu baax di si yorante bi waaw fas la bu moo xam ne fas la rek pour daaw ñu liggéey ko nan ko war a préparer jox ñu ko ñu ñëw kon lu ñu war lan war a conduire dafa ñu conduire raw loolu rek lan moo ñu war. mais sa diggante Khadim tey nga leeral ko. waaw gis nga affaire bi noonu la ndax fas ay xale lan ñoom ñaar ñëpp mool 3 ans décalage lan liggéey rek mooy wane lépp liggéey. gis ni nga def yëpp. waaw mooy li muy indiwaatoon rek xam nga fas moom da ngay defar rek da ngay defar ba dimanche ñëw que le meilleur gagne rek la ñu wax affaire bi nañ ko def ci cadre fort rek que le meilleur gagne ku mën rek rawal looloo fi nekk soo rawee suñu rawee nga dem defaraat nit ñi dawuñu nañ ko fair play rek waaw kay soo ko frère rek. dimanche bii nu génn coow li bari woon na ci diggante Auguste ak Dalinkoor tey ñu ñëwaat fas yéene rawantewaat ana tey lan ngay wax supporters yi ak lan ngay wax jockey yi ci diggante Auguste ak Dalinkoor. supporters yi ak jockey yi yow fas yi daal nee naa la fas yay daw rek supporters yi dañu yem ci supporter kese te bañ a di yuuxoo ko saaga ndey yooyu mën naa ñàkk fas yi ñooy daw fas yi ku ñeme da ngay ñëw def fi que le meilleur gagne rek la ñu wax liggéey baa ngi noonu liggéey bi daal sa waay que le meilleur gagne la rek. di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen wax ni en tant que supporter écurie Cuuc di nekk koo xamante ne si waa écurie Cuuc rek laa nekk koo xam ko sportif la tamit waaw di wax ni daal dëgg yàlla course moom nekk na loo xam ne foo kaf foo ree rek la li fas yi daw nii nag nekk na loo xam lu rafet surtout lu Fallou def nii Fallou li mu def tey jii nii ba dëgg yàlla man sama xol sedd na si trop bu ko dëkkee di ko def yaakaar naa course dina dem kanam te lii nekk am na loo xam ne nekk na si course nag ba dëgg yàlla bu ma sañoon mu jeex si course wàññi tension bi joo te liggéey ku liggéeyal doo faye ko ku liggéeyal doo faye ko ñoom dañoo war a xam sax ñoom ñooy mayante xaalis ndax ñun ñii ñëpp bu demoon ba tey course amatul kenn ku ne mën ngaa dem def leen mais jockey yi dañoo war a xam ñoom ñooy mayante xaalis ñu liggéey bu rafet. ma ne jockey yi bu course yàqu ñoom la gën a yàqul parce que kenn ku ne boo defal sa bopp yaa ngi defal sa yaay di defal sa papa di defal say rakk di def say mbokk di defal say nit kon li ñu yor as néew nañ si jaamu yàlla. Auguste comme dab rek tey day gën a tàng nag tey day gën a tàng Aminou Oma dañ xam ne na yokk li ma doon def. ana Medina. Medina mooy raw course bi tey bu neexee kii maye maa la wax loolu bu tey ma ne tey jii Aminou Oma na ñëw te xam ne tey suñu xotitaat lay daw bu neexee kii maye te bu ñu xëyee tey ñaay baare la ñuy demee xaaruñu ma Samba xaaruñu ma Demba di ñaanal yàlla Pape Niang yàlla ko may gudd fan ak wér. Modou Ndaw laa tudd. mais sëñ bi mën nga noo jàngatal course ba mu ubbeeg léegi li ko commencé ci fas yi nit ñi dawee ak sooge yi ak siis yi nga xamante ni ñooy siis fas yi tey boo doon doon wax loo xam ne am na la ci loo xam ne moom xaw na laa naqari tuuti lan nga ci mën a leeral. course bi moom li ñu naqari bëri na parce que depuis course bi mu ubbee ba léegi mën naa ne boo xoolee si côté juge yi si côté commissaire bi lépp dara doxu si parce que am na yoo xamante ni boo ko jëlee da ngay jël sa responsabilité mais ñi ngi yàq course bi ni ñu koy yàqee mooy lenn parce que am na yoo xamante ni bu demee bay am si course bon jockey yi di ko def te pour ñi nga xam ñoo moom fas jëluñu seen responsabilité wala commissaire jëluñu si responsabilité am mais bu yàggee ñun fa mu ñu jëmee dootul neex parce que ñun lii la ñu xam li mooy suñu sport. nuyu naa la. waaye fay naa la. mais grand naaru góor yi war a daw loolu ma ci mën a wax. moom li ma ci naqari mooy ñaari jockey diggante Mamar ak Fallou Diop bu fekkee ne ñun dañuy jël suñuy 2000 francs ñëw di ko dagg billet ñëw ci course bi ñu commencé fekk gis loo xam ne mosuñu koo gis loolu neexuñu nañ dawal ci yoon kenn ku ne na dawal wërsëgam Fallou Diop na bàyyi li muy def Mamar na bàyyi li muy def parce que course faw noble la ñun depuis 30 ans ñi ngi seetaan course mais di jàppi biir doon di dóore loolu amul ci course diggante Medina diggante Aminou Ouma ak kii fasu weex wi ba ci Auguste man faraluma leen mais bu fekkee ne ci yoon rek dañ ko teg ci yoon Aminou Ouma du moromam ci course mais Fallou Diop na ko bàyyi carrément mu daw ñu xam ne bu ko royee ñu xam ne raw na ko. ñu war a xam ne fas yi mooy daw mais nit ñi dawuñu nañu liggéey rek ànd ko yar ak tegin kala meer gañ saxir ci am laa faral mais ñoom ñaar bu fekkee ne ci yoon rek lañ ko teg bu ñu baaxandoo Aminou Ouma moo mën mais Fallou na ko na dawal wërsëgam kee dawal wërsëgam. la ilaha illallah oh Dalinkoor Fallou Diop ngeen mooy ma jël dama yaakaar ne xale yi góor la ñam oh Dalinkoor gën na waaye Auguste mi ngi ko sikkimu Auguste ñëw na ndawal nañu duma yéen Auguste gën na waaye maa ngi seen Aminou Ouma ñëw na Auguste gën na
waaye maa ngi gis Aminou Oma Aminou Oma génn na Aminou Oma Aminou Oma Médina Auguste Aminou Oma Aminou Oma Médina Auguste Ndani Aminou Oma Aminou Oma Médina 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 Aminou Oma Aminou waaw waaw yaru na ko fay borom rek bu ko defee ni na muñ Fallou normal da ngay dawale waa ji moo ko daan dóor di ko liife muy fayu dóor fayu bu la dóoree da ngay fayu. gaa yi jóg nañu gaa yi jóg nañu gaa yi jóg nañu groupe 2 bi jóg nañu groupe 2 bi jóg nañu très bel min na peloton bel min na peloton Koso ak Trèf baax ñëw na en deuxième position baax ñëw na en premier baax ñëw na baax génn na mais doole des ci box bi doole moo des ci box bi baax ñëw na ci kanam deuxième position baax ñëw na ci kanam mi ngi jàpp dawal nañu Soda Diaw dawal nañu Trèf baax mi ngi ci kanam ba léegi waaye bel ñi ngi jàpp ñi ngi ci tàllal mi ñi ngi jàpp baax bel Soda Diaw Trèf baax bel Soda Diaw baax Trèf ñëw na en troisième position waaye ñoo ngi romb tournoi lu Gorée de Couture ba bel ñëw na en deuxième position ba léegi baax moo nekk ci kanam Momar Dieye moo ko war waaye ba léegi baax mi ngi ci kanam Trèf en troisième position bel deuxième position baax bel baax mi ngi kanam baax ngi ci kanam ba léegi baax ngi ci kanam ba léegi waaye bel mi ngi ko sëkkatal waaye Trèf mi ngi ko sëkkatal waaye Soda Diaw mi ngi ko sëkkatal baax bel Trèf Soda Diaw baax bel Trèf Soda Diaw oh la ilaha illallah attention Soda Diaw bel avancé na nag ñëw na ci kanam bel avancé na bel génn na deuxième position baax Trèf troisième position Trèf quatrième position Soda Diaw bel génn na léegi waaye baax mi ngi ko sëkkatal Trèf mi ngi ko sëkkatal Soda Diaw mi ngi ko sëkkatal oh bel yokku na li muy def day confirme day golopé rek mi ngi jàpp Babacar Maar mi ngi jàpp bel banalel ba dawal nañu baax dawal nañu Trèf bel ngi vol mi ngi jàpp mi ngi yokk distance bi bel mi ngi yokk distance bi bel yokk na distance bi Koso bel yokk na distance bi mais deuxième position baax troisième position Trèf
laay leen la bel yokk na distance bi mi nga wër ci tournalu bel bu Abdou Khadir Mbaye Djily bel bu Abdou Khadir Mbaye Djily mbagol bi bel ñëw na bel baax tubaarkàlla macha allah tey gis ngeen lii moo amoon ci 5e journée bi nag dawal nañ que le meilleur gagne na ñi ngi ñaan ñi nga xamante ni ñoo am ndam yàlla na leen ndam li jig ñi nga xamante ni nag ñoom lañ gagné 2 minutes mais Babacar Mar nañu waxtaane course te yar xale yi yor fas sooke yi nañu waxtaane ñoom te yar leen am na loo xam ne rafetul jëkkul jaaduwul commissaire na ci jël ay dogal xale yi jar nañoo waxtaane nañ leen yar foofu nag laaj tàggoo Babacar Mar ba dimanche bii di ñëw ko sa peex. jërëjëf Papa Sall fi nga waxee rek foo laay tàggoo ni wax ni leen course buñ ko yàq ku gis image bi fi am sànq ci diggante Xaatim ak El Capo xale yu ndaw yooyu exemplaire bi joxe doy na sëkk exemplaire boobu xale yi def na ko mag ñi def na mag ñi def exemplaire boobu course ñoo bokk ndey ñoo bokk baay fas wu ci rëcc sa moromu écurie ngay dem lii lañ leen di tàggoo di leen jox dig den ci dimanche incha allah ci 7e journée bi yàlla na yàlla def jàmm ci réewum Sénégal. jërëjëf ko sa peex kon nag fi lañ leen di tàggoo ak Babacar Mar la Mar Pro ànd ak moom ndeysaan ci course muy jàmbaar di liggéey bu yooyu jërë ngeen jëf ba dimanche ak jàmm.